yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na bi Seydina Abu Bakr ni Siddiq ne ko yow yonent bi gis naa ni dangaa gaaw a bijjaaw lool lan moo la bijjaawloo yonent bi ne ko shayyabatni Huudum wa axawaatuha suuratu Huud ak ay mbokkam mooy saar yi mel ni suuratu Huud li ci suñu borom di nettali ci ay mbir yoo xam ne yu raglu la moo ma jàpp ba tax ma gaaw a bijjaaw nii allahu akbar Abdullah ibnu Omar nee na am na bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg benn waay di jàng inna ladayna ankaalan wa jahima fa ñun yàlla de mbugal gu metti geeg safara jahim fa ñun la nekk yonent bi daal di xam aaya bi jàpp ko ndeysaan ba yonent bi daal di daanu xam Sahl ibnu Saad nee na am na benn gone goo xam ne ci waa ansaari la bokk dafa doon tëju di xalaat ci sawara di xalaat ci mbugalu sunu borom ragal yàlla jàpp ko mu daan tëju di jooy ndeysaan jooy yi metti am bis ñi wax ko yonent bi daal di dem ci moom ba yonent bi yegsee ndeysaan daal di koy lëng taawu ko ci ay loxoom yàggul rek waa ji daal di faatu ci loxo yonent bi ne ay mbokkam waajal leen ko kii de ragal yàlla gi mujjee na ko yóbbu maanaam mujjee na ko faat allahu akbar mbokk xoolal nii fuñ tolloon ci xeetu ragal yàlla wuteeg ñun ñi nga xam ne dañuy def ay bàkkaar di ko ndamoo subhanallah dañuy def bàkkaar di ko ndamoo wasalaamu aleykum